jërë ngeen jëf ginnaaw njuuj njaay ñu fi suli woon ci coowal passeport diplomatique yi l'observateur nee nañu geneen trafic amatina gi la yoon ci passeport de service yi la ubbil yéenekaay bi alkaati yu digg yi teg nañu loxo juróom-ñaari doomi aadama yoo xam ne nee nañu dañoo bokkoon ci mafia gu doon trafic ay passeport de service benn juriste bu jigéen bu doon liggéey ci ASAPEX moo jiite woon mafia gi te du moom rekk ne l'observateur mi ngi ñuy xamal ne am na yeneen autorités yu nekk ci réew mi yoo xam ne enquêteurs yi teg nañu leen ay gët ñi ñu jox ay passeport de service ci réew mi ci diggante benn fan ci weeru janvier 2021 ba fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2022 ñooñee nañu xam ne këyitu kese la ñu yor ndax ministère affaires étrangères annulé nañu passeport de service yi bay sàkku ci ñoom ñu ñëw ñu xool ndax ni ñu amee passeport de service yi jaar na ci yoon am déet Le Quotidien nañu réseau bi doon defari ay passeport de service ci réew mi feeñ na waa division investigation criminelle ñoo leen feeñal am nay autorité yu bari nag yuñ ca teg loxo Les Échos bind na leneen coowal passeport ati luy gàkkal deru réewum Sénégal gi la yoon ay passeport de service la képp koo xam ne jox nañ la ci passeport de service yooyu diggante 1er janvier 2021 ba 13 décembre 2022 ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall annulé na yépp journal Bës Bi Le Jour mi xëy di ñu xamal jumtuwaay yi waa ministère affaires étrangères jëfandikoo ba feeñal njuuj njaaj yi mi ngi ñuy wax ne ñi doon trafiqué passeport de service yi toll nañu ci fukki doomi aadama ak ñaar juróom-ñaar ci ñoom waa division investigation criminelle jàpp nañu leen ñi ñu jàpp ci ay njublang ak yorin wu dëng ci rapportu Cour des comptes bi Libération nee nañu mbiree jeexagul yëral xët mu njëkk journal bi ñi nga xam ne rapport bu Cour des comptes bi wax na ne defuñu li leen war ci xaalisu fonds force covid 19 bi yéenekaay bi nee nañu agence patrimoine bâti de l'État ci la bokk ak 17 milliards 370 millions yu ñu ne dañ koo jëlee ci xaalisu fonds force covid 19 bi fay ci loyer yu sphère ministérielle yi ministère yi ñu ci tudd ba tey it yéenekaay bi nee nañu ministère mine ak géologie ci la bokk 800 millions 481 mille francs CFA nee nañu moom la ñu jël jënd ci ay vélo 3 roues ak ay machines yu ñuy ségalee dëwlin la ci waa Cour des comptes ñaawlu nag moo di machines yooyee ba ñu ko jëndee ba léegi ma nga ñu stocké ca Tamba ak ca Kédougou ndax jigéen ñi ñu ko waroon a jox li ñu soxla ak li leen jox du benn ci ministère du commerce petite ak moyenne entreprise Libération nee nañu fa la raay ba téene ndax rapport Cour des comptes bi wax na 570 milliards 618 millions 420 mille francs yi ñu tibbee ci xaalisu fonds force covid 19 bi nee nañu dañ ci doon defar ay oto yu yàqu organiser ci ay séminaire fay ci ay frais de réception organiser ci ay CRD li jaaxal waa Cour des comptes ci yëf yi nag moo di ci jamonoy mbas mi ñu doon tere ay rassemblement nu ci waa ministère du commerce mën a organiser ay séminaire DAGE bu ministère des sports di Mamadou Ngom Niang mi ñu ne tudd nañu ko ci rapport bu Cour des comptes bi moom ci jëmi boppam mi ngi xëy di indi ay leeral ak ragob deram ci journal Bës Bi précision yu DAGE Ngom Niang noonee la ko yéenekaay bi tuddee ci xët mu njëkku li quotidien moom DAGE bi Mamadou Ngom Niang ma nga fay xamle ne ay comptaram ñoo bëgg a gàkkal ab deram waaye amul fenn fu Cour des comptes waxee ne dafa def détournement ba mu def ay surfacturation li ñu ko wax mooy fédération yi nga fay lu tax nga fay leen ak argent liquide maanaam xaalis xobet te li yoon wax moo di su xaalis bi ëppee 100 000 francs virement nga ko war a fay mu xamal leen ne booba li ñu waroon a fay jàmp na jàmp goo xam ne suñ ko bëggoon a jaar foofee seeni borom danañ soxla seen xaalis te duñu ko jot Ngom Niang ne baatub tolérance administrative bi ñu wax loolee moo ko indi waaye tekkiwul ne damaa def ay liixoor ba ma defuk jalgati ba tax ma doon ñaan njekk tolérance administrative baat la bu ñuy faral di jëfandikoo ci suñu liggéey waaye su ma jaar doon aw yoon kon ñu boole ma ci fukki information judiciaire ak ñaari ñu ubbiloo ñu ub coow loolee te wax ci assemblée nationale mi war a ubbi waatal ay buntam premier ministre bu Sénégal Amadou Ba tey ji ci alxames ji journal L'As bind ci xëtamu njëkk ne Amadou Ba face à l'histoire motion de censure bi député yu Yewwi Askan Wi déposé moo tax mu war a delluwaat ci assemblée nationale ngir ñu càmbar ko direct news nañu motion de censure bi député yi fara ci kujje politique yi déposé ci assemblée nationale ba ñu war koo càmbar tey ji moo di juróom-benneelu motion de censure ci histoire du Sénégal bi ci njëkk 1962 la amoon na bu fi amoon 1996 1998 2001 ak 2012 waaye yéenekaay bi gis na ne am na lu ciy ñuul ndax waa parti démocratique Sénégal seen député yi ci assemblée nationale fa suñu yéene nangu waa Yewwi di leen sàkkal fi ñuy xool Sud Quotidien nañu taxawaayu ko nar ab defante dëgg moom la waa Yewwi Askan Wi taxawee ci seen motion de censure bi Rewmi Quotidien jàpp ne motion de censure boobee ñi koy déposé duñ ci jëlee lu dul ab coono ndax ci lajj ci lay mujj Source A dañu xamal ne ñaari député yu pur yi am lante ak yoon mu di Massata Samb ak Mamadou Niang fas nañu yéene woote motion de censure bi donte duñu mën a teew ci assemblée nationale ab procuration la ñuy def jébbal ko waa Yewwi Sud Quotidien jëlaat kàddu gi mel ne ko naan ñu mbiri nar naa jaxasoo ndax waa Yewwi mode combat la ñu indi ñi ñu ko séqal di député yi fara ci majorité bi di nas ay pexe ngir bëgg a xañ ku jégi majorité bi mën a tax seen motion de censure bi mën a jàll ñu jàll ci journal Libération mi ñu xëy xamal ne jéyee ji amoon ci Mbuur bu weesoo ki ko def di Ali Kouyaté yoon jàppaat na ci yeneen juróom-ñeenti nit rakki Ali Kouyaté ci la bokk dafa dawoon waaye teg nañu ko loxo mbirum association malfaiteur bokk na ci liñ koy toppee Ali Kouyaté ak li mu ne woon pistolet bi mu yoroon mu ngi ko jënde woon Mbàkke ci 150 000 francs CFA yéenekaay bi ne nañu loolee amul du dëgg fital gi da koo sàcc mi ngi ko sàccee ci kër benn waay buñ naan ASK Bass moom waa ji sax teg nañu ko loxo ndax yoon dafa gis ne amul woon autorisation port d'arme